mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak GCB Sohayb di gërëm bu baax a baax Baye Assane Mesre di leen wax ngeen di gën di wéy di abonné fii ci seen compte YouTube bu GCB ngir di mën a am lépp lu fi bàyyi ko jërë ngeen jëf mbokk yi coow li fi amoon bërki démb ci benn pharmacien ak benn commissaire ba léegi coow laa ngi wéy di am ay déggin yu wuute ci société bi waaye li leeral coow li du leen lu dul caméra surveillance yi nga xam ne mi ngi woon foofu la ci pharmacie bi ak ci buntu pharmacie bi mbokk yi xam ngeen ni nag bi coow li jógee dégg ngeen ci benn organe bu mag boo xam ni moom dafa mel ni bu askan wi nekkee ci coono ak ci jafe-jafe buñ leen di teg boo xam ni dafay jóge ci jaay doole ñoom dafa mel ni ñu opposé wu moo leen di gënal ñu farek askan wi wala sax indi lu leer ci mbir mi nga xam ni moo jaaxal sénégalais yi te donte ni am nañ jumtuwaay bi am nañ sax moyens yu ko leeral daan ci déglu Mamadou Mouhamed Ndiaye ci benn soxna boo xam ni nee na ñëw na ba ci moom nettali ko mbir mu ni mu demee di nettali mbir mu ni mu demee sax ak dëgër fit la mboolem lu fa amoon caméra surveillance yi ñu ngi koy jël loolu la ñu fas yéene bokk àndandoo jàngat ko Mamadou Mouhamed Ndiaye in jaakum faasiqun xanaa jàngu leen bul def mbir lu dul xanaa am ca seen bul dégg tëll foog ni damm la gëstu leen njëkkante mbir bu mu leen tax a wax lu di neen foo dégg ñu ne xibaara nga fa woote leen ba xam la fa nu mu fa demee nga wax leen te booy joxe bul xool li bon nga jox leen xanaa li leer kenn aayewul nga wax leen yéen la réew mii di déglu defaru leen ñu bari ci yéen ñeme yàllaay li tax gëmatuñ leen mboolem sos yi nga sos ci vidéo bi ak manigance yi nga ci def daañ ko leeral ba mu leer li ci gën a xoromu nag nee nga soxna si nee na day bañ baatam génn ndax xëy na lam ciy daw mooy ku ko xàmmee ñaata yoon ngeen jël ay voix teg ko foofu ci rajo bi changé voix bi parce que bëggul kenn xàmme ko am ngeen ay dictaphone am ngeen ay studio de production lan moo tax enregistré wu leen ko changé voix bi mu xaw a tane sax lépp dina leer di jaajëfal bu baax a baax Serigne Abdoul Aziz Diaw di kenn ci samay sponsor yi gis na teraanga ju réy ji nga xam ni defal nga ko GCB jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax kon ñu ànd ak kenn ci ki nga xam ni bi mu jógee nee na yooyu dee def ab jàngat wala sax dafa am ku muy rak dafa mel ni sax ko doon sangu far jël am xayta far ko sangoo loolu sax version yi daa bari parce que man mii di wax ak yow am na ku ñëw seet si ma bon dommage que bëggul ku ko enregistré nee na ba yëf yi di xew fa la ko fekk waaw jigéen la d'accord bëggul ku ko enregistré mbokk yi ngeen may ma dem service commercial juste après ma àggaleek Mamadou Mouhamed Ndiaye Sëriñ Abdoul Aziz Diaw di ñaankatu yàlla ci alxuraan ak sunna ju set wecci bépp jàngoro bu la gaar ci sa yaram dawal nga seeti Sëriñ Abdoul Aziz Diaw fibrome règle douloureuse néew kattan ci góor ak ci jigéen buy sëy te du ci yëg bànneex jigéen ju taxaw ci wàllu am doom yow mi nga xam ni da nga bëggal li saxaarlu jokkool ak Sëriñ Abdoul Aziz Diaw Sëriñ Abdoul Aziz Diaw boroom juróom-ñaari xomb yi lan moo nekk ci juróom-ñaari xomb yi secret bu doy waar daw leen seeti Sëriñ Abdoul Aziz Diaw doon ku yàlla may lool ci wàllu ñaan yore sangat gu yéeme sax baax lool ci cat ak làmmiñ mën ngeen koo jot ci numéro yii di affiché ci écran bi ñi nga xam ni dañoo am jafe-jafe ci wàllu këyit nag mu ni ma képp ku may dégg balaa ngaa yegg si ci man del faral di jàng sóoratu yaasin lu bare bari baax na ci wàllu këyit Bousra Couture nekk ca marché HLM 5 villa numéro 28 33 ci njiital Serigne Bassirou Cissé lépp lu jëm ci ñaw simple broderie bépp xeetu modèle boo bëgg ñëwal fii ci Bousra Couture dañuy jaayaale ay yére ci góor ak ci jigéen bépp modèle boo bëgg defal sa commande waa tenue africaine yi nag yi taaru na de xoolal ma robb jigéen yi même yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk bitim réew bu leen neexee mën ngeen a def seen commande envoyé sa mesure daañ la ko ñawal yónneel la ko GP yi yow mi yor sa tissu te bëgg ñaw coupe sur mesure ak mboolem modèle boo ci bëgg tenue travail tenue plissé tenue nettoyage en même temps Bousra Couture dañoo amaale école bu ñuy defalee formation da nga bëgg a jokkoo ak waa Bousra Couture ngir bépp xeetu ñaw boo soxla commande sur mesure contacter leen ci 77 672 31 89 wala 76 512 66 33. jërëjëf kon ñu ànd bokk jàngatandoo li nga xam ni mooy situation bi xewoon ci dëkk bi te lenn ci caméra surveillance yi leeral mbir mi ba mu leer naññi Mamadou Mouhamed Ndiaye nga ni. parce que man mii di wax ak yow. am na ku ñëw seet si ma. bon dommage que bëggul ku ko enregistré. mu ni. bon dommage que bëggul ku ko enregistré. d'accord xanaa da ngeen amul ay dictaphone wala sax ay techniciens yoo xam ni mën nañu changer voix bi ba kenn du ko xam pour li ngeen di wax lenn ci sénégalais yi mën koo gëm moom soxna si lan la wax. nee na ba yëf yi di xew fa la ko fekk. mu ni. nee na ba yëf yi di xew fa la ko fekk. jigéen la nee na man li ñuy wax nii demewu ni mu ne xaw ma commissaire bi xaw ma fu mu dëkk musuma koo gis mais dañu koo tooñ. nee na commissaire bi gars yi ay je pense mercredi la ay 22h ci la affaire bi xewee. commissaire bi mu ñëwee daf leen a laaj Tetavax su ma juumul ñu ne ko am na. d'accord moom femme bi ni la lan. ci li ma femme bi wax. ñu ne ko am na mais sur ordonnance lañ koy jaay.
nee nañ daf ne xaw ma lan ñu photo ko yónnee ko WhatsApp femme bi nee na loolu amul. mu ni femme bi nee na loolu amul. Mamadou Mouhamed Ndiaye bala ngaa continuer sax d'accord dama bëgg ñu àndandoo seetaan vidéo bi ñu xool commissaire bi moom moment bi muy dugg si mi ngi doog a ñëw moom commissaire bi mi ngi nii taxaw fekk ñu am kenn ku ñuy jaay ak seen benn vigile bi mi ngi taxaw noonu ci bunt bi sorel sol lu noir ak kenn kuy jënd ci jamono jii ñuy wax ak yow commissaire bi mi ngi taxaw ñi ngi koy jaay. waaw léegi dama bëgg a laaj nag ban soxna moo taxaw fii boo xam ne mi ngi mën a dégg li ñuy wax voilà jël nañ beneen angle bi fële ñetti chaise ma nga fa kenn toogu fa caméra surveillance jël na ñaari angle jël na angle bii jigéen taxawu fa jël na angle bële jigéen taxawu fa ndax ndaw si kon ci biir garab yi la ne wala ci suuf taabal yi la ne wala melentaan la ñu àndaat ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. commissaire dafa tourné génnee téléphone am. génne téléphone am taxaw fan. taxaw ci buntu pharmacie bi. am ku mu woo ne ko indil ma ordonnance bi waxul photo ko de. indil ma ordonnance bi ñu ko koy jox. d'accord te yow lépp ndaw si moo leen nettali mais ñun ba léegi gisuñu ndaw si fii nga xam ne mooy ci biir pharmacien bi. ñu dem ci buntu pharmacien bi xool ndax daañu gis ndaw si ki nga xam ne mooy nettali Mamadou Mouhamed Ndiaye xëy na mu wàcc ci taxi bi waaye fii ñun gisuñu fi jigéen. fii gisuñu fi jigéen bu taxaw waajet mi ngi taxaw nii gisuñu mu woote voilà ñun ñi ngi gis nii ana ndaw si fan la war a mën a ne fan la yëfi ne ana ndaw si waa ji génn na ci pharmacien bi gisuñu fa jigéen génnaat na fii gisuñu fi jigéen voilà ana ndaw si xëy na ci taxi bi lay wàcc xëy na ci taxi bi lay wàcc xëy na ci taxi bi lay wàcc xëy na ndaw si ci taxi bi lay wàcc taxi baa ngay arrière taxi bi ma ngay arrière taxi bi de ma ngay arrière waa ji de ma ngay dox ba yàgg ma ngay duggaat ci biir pharmacien bi d'accord ñëwaat na gisaan ngeen mi ngi fi fekk vigile bi ak ñaari pharmacien yi kenn nekkaatu fi voilà kon li ma bëgg a xam mooy ndaw si fan la nekk kon Ahmed Ndiaye ñu continuer waat tuuti. femme bi nee na mi ngi toog. mu ni femme bi nee na mi ngi toog parce que moom ci jëmi boppam xaw ma devise bu mu yoroon waroon ko jëm ñu weccee ko la yónnee. pour mu mën a jënd ay médicaments. mais Ahmed Ndiaye femme bi man fan la toog man mooy sama problème. waa ñu dem. ba tey moo ma expliqué. bi mu toogee di xaar ñu indil ko échange am xaalisam. ci la keneen ñëw. ci la keneen ñëw. bi mu ñëwee laajte benn garab. kenn ci ñi ci pharmacie bi ne ko am na mais sur ordonnance. waa ji na ko xaw ma lan damaa wër ba sonn nangam sangam. ki ne woon du jaay commissaire bi garab te amul ordonnance ci li ma femme bi wax ba tey daal di tourné daal ne ko kii yàgg na ko fay jënd day indi ordonnance jaay ko. ci kër gi la bokk. waaw commissaire bi na ko yow tu es malhonnête. loolu mu indi coow li. tu es malhonnête. tu n'es pas professionnel. ci la keneen ñëw di laajte après nee na daal ñu ni ko waaw amuñu ko après lañ ñi daal yow ci kër gi nga bokk daal xam naa dinañ la mën a jaay. ñu xool ba xam ci jamono ji nga xam ne ci la keneen di dugg. ngeen bàyyi xel ne ci la commissaire bi di génnaat kon naka la mën a fekkee dialogue boobu ba ñuy jaay keneen garab bam naan yoruma ordonnance ñu naan ko ci kër gi nga bokk naka la ko commissaire bi mën a fekkee bay wax kii naan ko tu es malhonnête. Ameen Ndiaye loolu garaaw na de ndaw si kii ngeen di gis nii dèjà waxul ak sax docteur Cheikhouna Gaye waaw ba léegi waxul ak docteur Cheikhouna Gaye mi ngi ci beneen waay bii te sànq la fi dugg te moom dafa mel ni dafay jënd sax ma ngay demaat fële moo ànd ak xale bi nii. voilà moo ànd ak xale bi nii dafay fay sax na le ma ngay fay ci jamono bi commissaire bi nekku fi te nee na waa ji dafa ñëw di jënd garab mu ni ko yoruma ordonnance mu ni ko mën nañ laa jaay parce que ci kër gi nga bokk après ci la ko commissaire bi ni ko tu es malhonnête waaye Ahmed waaye ñu dem. waa ji ne ko doo ma jàngal sama liggéey. coow juddu ca. te li ma lay wax nii dara du ko dindi. mu ni te li ma lay wax nii dara du ko dindi. li ma ñoroon ci waxam ji nag ba tax ma indi ko di ci def samay jàngat mooy waxam ji muy li mu wax moom dañ koo nettali te ki ko nettali nanguwul mu enregistré ko xamul turam xamul fu mu dëkk amul numéro téléphone am te nee na li muy wax dara du ko dindi te fekkewu ko te vidéo surveillance yi moom moo ñu wan lépp la fa xew am na leneen lu fa Ameen Ndiaye waxaat. mais vidéo bi poñe bi feeñu. ci. non loolu moo waral nag da ngaa waroon a def ay investigation yu leer wala nga dem ca pharmacie ba ñu jox la vidéo yi wala nga dem police nga ni lan. mais vidéo bi poñe bi feeñu. vidéo poñe bi feeñu ci. vidéo bi poñe bi feeñu fi lii du poñe
lii du poñe ñun fan la ñu jëm bu ñu demee ba ay journalistes yoo xam ni ñoom ñoo waroon a taxawu askan wi di wane lu leer di génne lu leer di wax loo xam ni sénégalais yi ku ko dégg doo ci teg baat moo xam fare na ca ñi néew doole wala fare na ci borom doole yi wala seen borom ndombal tànk yi te yow muy wax xibaar bi am nga moyen bu la may nga dem gëstu ji ko am nga jot bu la may nga dem gëstu ji ko parce que sa métier la ci lañ lay fay waaye li ñu seetlu ci groupe booba ak lenn ci ña fa ne donte ni du ñëpp ñoo bokk di joxe xibaar yu ñàkk a wér parce que am na fa ay journalistes yi fa nekk yoo xam ne ay journalistes professionnels lañu di gëstu ay xibaar yu leer mais lu tax borom làmmeñu rëy yi ñuy xëy di teg ci rajo bi 24 heures sur 24 du ñu arrêté seen fausse information yi ñuy joxe nañu arrêté sénégalais yi ñuy nax bu xibaar amatee dem leen gëstu ko ngeen indi ji lu leer jox ko sénégalais yi mais toujours nii rek ñaata xibaar te li ma ci gën a metti ñaata xibaar ngeen fi joxe yoo xam ne dara leeru ci suuf bu leen nit ñi wooyee da ngeen di reconnaître ne def ngeen erreur mais du ngeen démentir xibaar bi sénégalais yi nga xam ne jox ngeen leen dara ba mu dugg ci seeni nopp ba ñu gëm ko bu ngeen xamee ni lii du dëgg ba ngeen reconnaître ni lii du dëgg lu tax du ngeen génnaat wax ni lii ñu def du dëgg grandeur boobu lu tax du ngeen ko am arrêté leen seen affaire yi bi ci des nag yéen takk der yi ak yéen ñi nga xam ne yéen ay homme de tenue yi yéen lañ koy wax yéen ay tax ñuy tëdd di nelaw ba yandoor yéen a tax jàmm ji ëpp ci réew mi am fi yéen a tax nit ubbi place am di liggéey amu fa benn tiitaange yéen a tax nit dem ut suuf tabax ko ba mu ni ñoŋ mu dëkk ca ak njabootam te amul tiitukaay yéen a tax yenn ci réew yi du ñu menacer suñu réew yéen a tee kaaraange gi léeg-léegi sax ñu faat lenn ci yéen ndax défendre gu ngeen di défendre askanu Sénégal ba ndem si yàlla ndeysaan Fallou Cissé wayoon na leen way wu rëy ngalla lool nag bu leen di nangu kenn ku koy jëfandikoo ci suñu kaw ndax xam nañu ay nit ngeen ay nit yu am yërmande ngeen ay nit yu am xel ngeen ay nit yu conscient ngeen ay nit yu am yërmande ci doomu aadama ngeen te ni bi kese moo leen tàqale ak ñun mais ay boroomi xol yu rafet ñoo nekk ci seen biir kon ngal la bu leen nangooti erreur yu mel ni di am doole kuñ ko jox waroo koo jëfandikoo ci sa kaw askan xam-xam kenn waru koo jëfandikoo ci sa kaw askan lu nekkul dëgg pouvoir kenn waru koo jëfandikoo ci sa kaw askan lu nekkul dëgg doole ji yàlla moo la koy jox te da koy xëy nangu ay magistrat jaar nañ fi retraité nañ ay juge jaar nañ fi retraité nañ ay policier jaar nañ fi retraité nañ ay commissaire jaar nañ fi retraité nañ am ci ñoo xam ne sax tey ñi ngi ci biir suuf lu ñu fa deful woon ci seen bàmmeel duñ ko fa fekk kon ku ci nekk tëni ba nga sol ci nga mën a jaamoo sa borom te liggéey bu noble la nag mbokk yi lii mooy li nga xam ne moom la ñu indiloon fii ci GCB di leen jox dig daje ci beneen waxtaan